bilay aljana aljana bu don ay koppar lañ koy def dina niw ñu fa dug ndax bari lew leen waye nak yalla xébul deureum ba nga cey def wallahi rawé nga kaka yor million ta def ko ci wala mo def ko ci leneen li kassala ifu nuy leral suñuy digënde nun amnu lu dul yeen yeen lañu bëgg lolou yalla ka def nun dañ am lu daxali xolam mi mbolo mu rafet gi ciol gu rafet mi mbolo mu yiw han ku ne xemam len ku ne doroy ci yeen nun xana daño dof dofunu bay bëgg ñeneen ñu dul ñi nun ba nu nekké ci Allah bi di jang sa dañ daan wax naan way sin daayir yi xana ay miss lañuy sélectionner yu goor ak yu jigen ko gis da nga dafa rafet man lañ leer yela rek kon kay nga xamne bayila yalla taral naka taral mbolo nun buñ leen bëggul ku ñuy bëgg yeen nit bu ngeen na bëggul kan ngeen di bëgg han xawmako waye leg leg da fatelante dafa bax leen lay di nga na soxna ci tan yi dama gis nga wañi sul khabaadu dara ba deug mune wallahi tay la raw sa xel dal wa ngeen niñu tay la raw rawul tay rawul tay okay lima bëgg rek moy ngeen gor gorlu ay way gor gorlu len ay way gor gor len ci groupement central hein gor gor lu len ci groupement central ñi fi nek ñep mo len mag seyna manjon moko soson jox ko seigne ablaye ba seigne ablaye ay la tay seigne ablaye luñu daan jox nit deureum war nañ ka jox témir nak moko taxaw won daana fanani jangam asaman setem yendu ci groupement central jamalay fm nak dama ci rouss duma sax bëgg gattang mi ci bëgg ray ndax dama def ay amna ay line yu am xaliss ak ño perte foko meuna def fudul ci diina ji billahi ya perte da da ngay jek rek alal ginaaw bari na lay ni teddon te amatu ñu dara ndax duñu jox bay lay dara yalla nangul mu leen joxon am de wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.